information pour immigrés ñi nga xam ne dañoo nekk ci 116 bi Harlem New York donc grand bu ma bàyyi la nga jàllale information bi parce que yaa ko gën a comprendre. voilà donc Mafal comme ni ma ko waxee rek di la gërëm bu baax a wax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def pour la communauté rawatina ñi nga xam ne ñoo jóge ci yoon bi. gis nañ ñi nga xam ne yaa ngi leen di informer depuis le début. ak li nga xam ne ñu ngi koy soxla nga leen ci jàppale. fam ñu ñu oo ay jour ci ginnaaw nañu dafa am rajo ci Sénégal su ma juumul RFM la. déjà contacté naa leen. wane ne que ne police dañu ñëw ci 106e di jël nit ñi pour di leen déporter bañ ma ko waxee tamit xel nanguwul woon loolu. parce que xam nañ dëkk Amérique nu mu bindoo surtout New York rawatina New York quoi. donc ma jógoon pour def ci investigation tey yàlla dogal bi ma rombee léegi ma gis lu mel noonu ma gaare sama oto ma ne sama presse dem ci inspecteur bi mooy ñi nga xam ne ñooy sol lu weex laaj leen. ne leen dafa am misunderstanding boo xam ne am na actuellement. fam ñuy woote di wane ne. Que yéen en tant que police da ngeen ñëw ci 116e pour jël suñu frère ak suñu sœur yi bëgg leen delloo mi ne ma that's not the case mi ne ma loolu amul. li xew lii la mooy que ne des new sheriff in town ñëpp xam nañ loolu. am na gouvernement bu bees moom mi waaj a tegu président elect Donald Trump. ñu jàpp ne ñoom ci seen xalaat depuis 2 ans 3 ans dañ doon bàyyi lu bëri muy jàll bàyyi suñu frère ak suñu sœur yi comme ni ñu doon def ci 116 bi di taxaw. di waxtaan loolu lañ xam ñun Sénégal loolu lañ xam. ak jaay ak yooyu mais boo seetloo ñun yàgg nañ ko wax ci suñu émission yi suñu rajo yi di wax ne gars yi nañ wàññi tuuti loolu yow xam nga yàgg na fi xam nga loolu mbooloo bu taxaw rek ñetti juróom ñoom dañuy jaaxle xam ñu loolu donc ñoom loolu lañu wax ne dootuñu ko nangu que ne loolu jeex na dootuñu ko nangu moo tax tey boo demee ci 116e léegi ni ñu ko tuddee ñoom mooy it's like in a nice way clean up maanaam raxas. mais kan moo jël ordre bi maire bi wala gars yi ñoo boole seen. communauté bi la ñoom loolu la ñu wax communauté bon c'est loolu tamit am na lu ma ci leer. américain yi am naa lu ma ci leer ndax interpellé nañ ma du benn yoon du ñaari yoon moo tax saa yu demee suñu émission dañ leen ko wax comme je dis li tax ñu ñëw ci yow. mooy xam nañ jege bi nga xam ne jege nga ko suñu mbokk yi. ñun ñu ngi wax ak ñoom all the time parce que ku ci nekk suñu am nga ci ay frère am nga ci sœur am nga ci jabar donc nañ xam ne la woon ñi na ku ci liggéey ba pare demal sa kër nga toog boo defee li nga war a def ba pare demal fi nga war a dama toog bu dee da nga bëgg a ñëw 116 Mafal mii tëjulal buntam kenn restaurant yaa ngi fi boutique yaa ngi fi ngeen dugg ci biir waxtaan mais mbedd mi comme ni ñu ko doon defee ñoom loolu la ñu wax ne dootuñu ko nangu maintenant ku ci dëgër bopp ba def lu mel noonu ñoom dañ jëlaal occasion parce que ñoom lañ lay wax ak la ñuy def du benn dañu ne New York is a century city mais boo seetloo tey New York ñu ngi jël gars yi di leen jox képp ku bëgg a dem ñu jël xale billet nga jël bus wala avion pour nga dem Chicago wala nga dem beneen état mooy wane na mbir yi changé na ci gàttal daal mooy mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ñu gën a vigilant parce que mbir yi dafa changé dëkk bi nit nekk na fi plus de 50 ans amul kay c'est kenn dégg ko ci dara donc nañ moytu nañ def très attention boo defee sa farata delul fi nga dëkk nga dem toog fa loolu rek lañ bëggoon incha allah kon gars yi ñoo ko déggandoo kon ñu bàyyi xel ci li mu am solo nag ki ne xam na ko ci rajo Modou donc suñu Afrique rajo waaw kon ñu ngi noonu mu nekk grand bu baax donc ñëw passé information bi ñu ko jàllale ko kon képp koo xam ne nga ko partagé nekk ci 116 bi nekk ci Harlem bi bàyyi ci xel bu baax. États-Unis en général. parce que bu dee New York moo métti waxtuma feneen. waaye dëgg la kon gars yi ñoo xamee ko noonu jërëjëf grand. jërëjëf merci waay.